oto bi lu mu gën a ngand xaalis bi gën a bari waaw waaw voilà ponkalum oto mi ngi nee di ñëw may ma mais oto bi rey na ko yow kii dee na. deewaguma mais xool leen chauffeur bi rek balaa moo daw boy kon yow yaa ma mbëkk yow camion yi daal léegi xale yu ndaw yi lañ koy jox ñu koy dawal waa góor gi d'abord dama lay masawu coono di jéggalu bu baax a baax. yow boy yow nga mbëkk ma ba pare daw toog ba heure bi nga ñëw naan yaa ngi jéggalu mais góor gi noonu rek laa mënoon def dama yaakaaroon ni da nga dee moo tax ma daw. ah kon su ma deewoon da ngay daw ah góor gi su ma dawul ñu rey ma di su ma doon taxaw ñu may taal. waa léegi bi nga xamee ni deewuma lu la teree ñëw hôpital seet si ma indil ma ay pomme ak ay banaana góor gi démb ñëw naa hôpital mais dama fekk ngay nelaw. su may nelaw nga xaar ba ma yeewu nga jox ma sama téeméeri junni. téeméeri junni yi lan. yow booy kon lu la fi indi yow kon ñëw indil ma sama téeméeri junni. yow dama la yoral 500 000 wala da nga ma jaawale man la chauffeur camion bi la mbëkk démb fee ci télé bi. waa léegi kon soo mbëkkee nit doo ko détommagé booy jox ma sama téeméeri junni wala ma yóbbu la tribunal. yóbbu ma tribunal nga xool kan la ñuy téye yow nga bàyyi trottoir bi ñëw si digg télé bi di daw ba oto yi mbëkk la ngay wax. waa booy garaawul léegi amul problème comme que sama waa kër faj nañ ma ba ma wér léegi dajaleel ma li nga yor nga jox ma. mais góor gi dëkk bi fan yi dafa dëgër de. booy xoolal bàyyi sa dotoflu bi nag soo lijjantiwul dara teg ko sama loxo duma la baal de. waa baax na garaawul dégg naa la xam naa dinaa fi jaaraat incha allah. waa na gaaw nag na gaaw mag bu feebar xam nga ne dafay soxla xaalis. ok waa maa ngi ñëw dem. waa baax na nuyul ma waa kër ga. waa góor gi waaye man de sama oto camion bi depuis démb mi ngi gendarmerie ñu téye ins bi fi ma war a ñibbi dafa xaw a xëcc quoi yoroo foofu ñeent fukk nga abal ma paas ba suba. hey yàqu naa oto bi ma mbëkk borom góorgóorlu la maag moo ma yem tus yoru ko tus ba tus booloo jeex. xew-xew amatina de xale yi seen livre les codes de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen